docteur Abdoulaye Sarr jiite délégation générale au pèlerinage amaloon ab tukkib nemmeeku ci dëkk bi sell bii di Touba ci wetu xalif général des Mourides ci dibeer ji yamoo ak fukki fan ak benn ci weeru juin atum 2023. li waral délégation bi doon amal ziar bi ci wetu xalif général des Mourides mooy sàkku ay ñaan ci ajug ren gi. moom naka jekk lu jiitu mu nekk fii itam lépp loo mas a digle wala nga soxla ko ca ba mu fa nekkee xam nga moom la fa Seexuna wuutuwaat Seexuna bu Alaaji Baara foofu la njëkk a nekk consul bi ñu ca Jadda ñu yóbbu ko nag Caire mu nekk fa ambassadeur fa la jóge ñëw fii waaye ba mu fa nekkee nag moom la Abdou Khadir doon wax jili léegi Sëñ Abdou Aziz Moustapha Abdou Aziz di la seedeel ne la moom kat taxawaayu muridu saadix la taxawan ci lépp luy sa mbir lu jiitu ñu di ko jox lii wax ay taxawaay yu am solo yoo xam ne bañ fa demee taxaw na ko bu mat sëkk loola moom la doon seede loola it moom la ñuy seede ci moom diir bu mu fa nekk ndax fa la jànge gannaaw bi ñu téye woon ko fa waaye diir lu mu fa nekk lu ne ci soxlay nit ñi lay nekk du yónni kenn tey nag moom la yàlla teg ci mbooloo mi waaw muy ñëw rek di la gën a dénk boppam ak mbooloo mi mu àndal yëpp daal ci ñaan noonu nga rek ñaan gi gungeenu rek ànd ak nun ban da ci am tawféex bu baax a baax am na yéene it ak taxawaay bu baax ci mbooloo mi nga xam ne mooy sa njabootu bopp gi lépp luñ ci daan def rek nee na dana koy ful. am nañ mbégte loolu la. waaw ñu ko sëñ Xaadim leeral rek. fa tabaarakallaahu am nañ ci xol bu set bi dinañ ci gën a gàtt loolu cant bu rëy ak ngërëm waaw nag ñaan li nga xam ne dafa ko dindi mi gën a di yaat dañ leen a gàtt nag tawfeex ñu rëy rëy gën a yaatu yàlla itam te nga jiite jàppal ñu ko mën a àggal seen yéene waaye suñu xol seet na bu baax taxawaay ba waaw xam ne dégg nañ ko ni ko sëñ Xaadim leeral xol seet na ci bu baax yéen nañ leen ko lool ñu yokkute rek lañ leen ci ñaanal nga yoon de bari nag dawal lislaam rek lañ leen ci ñaanal jërëjëf Sall ziar sa sàkku la ñaan xam ne li nga xam ne moom la ñu yore ñun ñoo ko bokk njaboot bi yëpp ñun ñoo ko bokk waaw lépp loo ci mën si ñaan rek ñaanal ñu si incha allah te encore amin yaa rabbal alamin te incha allah déwén donte jël léegi lañ koy doog a jot waaye déwén incha allah dañ ko bëgg a yaatal defaraat ko bu baax comme ni ko président bëggee wax dëgg yàlla ñu ngi si sàkku sa ñaan bu baax. ginnaaw ziar bi ñu doon def ci wetu Serigne Mountakha Bassirou moom njiitu délégation bi amal na ab janoo ak way taskatu xibaar yi ngir gën a leeral seen i tànk fii ci dëkk bu sell bi. docteur Aboubacar Sarr di délégué général au pèlerinage tey dama ñëwoon fii ànd ak samay collaborateurs yi di délégué adjoint docteur Khadim Sylla ak Cheikh Abdou Ndiaye di secrétaire permanent bu délégation bi ànd ak suñu xarit suñu mag ki nga xam ne mooy toppatoo li nga xam lépp jëm ci lu baax li ñuy defal pèlerin yi moom moo di Samba Diaw ànd ak encore ki nga xam ne moom mooy suñu coordinateur bi di Cheikh Tidiane Guèye ak colonel Thiam tey dañoo ñëwoon fii comme ni nga xam ne ñi fi jiitu woon di ko aadee di def mooy ne képp ki nga xam ne fal nañ la ci boppu aj bi nga daal di ñëw giseek ñëw ziyaare kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yore diine bi fii ci Sénégal këru diine yi parce que ku wax aj nga xam ne moom moo di 5e pilier de l'islam di juróomeel ponk di l'islam ci l'islam diine moom moo ko moom kon ku wax aj wax diine te ku wax diine tamit fii ci Sénégal wax këru diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey ci mbaaxu yàlla ñëw nañu ziar si sëñ Mountakha yal na ko yàlla yokk wér te yàggal ko fi te jàppale ko bu baax ngir lan ngir ziar si ko
encore sàkku si moom ñaan mu ñaanal ñu li nga xam ne moom la ñu président de la république Macky Sall dénk te am yaakaar bu mag ci ñun yàlla daal di mottali yaakaar bi yàlla bañ a tas yaakaar bi. li mu pèlerin yi boo seetee Sénégal quota bi yëpp mu ngi nekkoon 12860 mooy fukki junni ak ñaar ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn ni ñu ko séddalee nag moom moo di li nga xam ne moom moo di gouvernement bi moom moo jël junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk mooy 1860 ñi nga xam ne ñoom ñoo di privé yi mooy voyagistes yi ñoom ñoo jël fukki junni ak benn. alhamdulilah yàlla def na si tawfiq aj gi bi mu commencé ba léegi amul coow équipe bi mu ngi taxaw ni mu war a taxawee ñu ngi jàppalante ak voyagistes yi lépp li nga xam ne seen soxla la ñu ngi siy taxaw te amul benn problème démarré nañu voyagistes yi commencé nañu depuis ñetti fan te ñi nga xam ne ñoo yegg foofu te egg nañu si jàmm te ñu ngi jokkoo ak ñoom amul benn jafe-jafe bi nga xam ne moom moo ci am kooku di si ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala beneen bi moom mooy délégation bi incha allah le 16 lay ay volam commencé pour war a yegg le 17 incha allah te am nañu 6 vol ñu ngi ñaan yàlla tamit yàlla yokk mu nekk li nga xam ne moom moo di njëriñu Sénégal. moom docteur Abdoulaye Sarr profité ci occasion bi ñaan jàmm yu sax dàkk ci réewum Sénégal. di ñaan toujours jàmm ak salaam yal nañu ko yàlla may xam ne jàmm bu amee lépp dina baax waaye bu jàmm amul kenn du tal lekk kenn du tal naan kenn du tal sax jaamu yàlla kon ñun ñëpp war nañu taxaw sénégalais bu nekk mag ak ndaw góor ak jigéen ñun ñëpp ñu taxaw di dox ci jàmm di wax jàmm ci lépp li nga xam ne dafay jubale ci jàmm te mu nekk li nga xam ne lépp li nga xam ne dafay indi fitna wala di yàq li nga xam ne moom moo di suñu réew ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk toujours ñuy wax Sénégal suñu gaal gi ñun ñoo ko bokk te yàlla mu ngi wax ci alquran wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa moytu leen fitna bu ñëwee du xam kii moo tooñ du xam kii tooñul ko xam kii moo ci bokk ko xam kii moo ci bokkul lépp lay ëmb kon nag ñun ñëpp Sénégal ñun ñoo ko bokk nañu ñaan yàlla nañu jàppoo nañu yërëmante nañu dimbalante jàppalante xam ne gaal gi ñun ñëpp ñu ñoo ko bokk su suuxee ñun ñëpp ak suux yal nañ ci yàlla musal. di fàttali rek ne tukki nemmeeku bii délégation bi doon amal ci dëkk bu sell bi di Touba danañ wéy di ko amal ci mbooleem këri diine yi ci Sénégal.